cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawfeex di fajkatu cosaan buy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ci Dakar Thiès Kaolack Touba Saint-Louis seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawfeex ngeen mën a jokkoo ak moom ci Dakar 77 390 53 53 Thiès 77 473 17 17 Kaolack 77 473 16 16 Touba 77 618 99 99 Saint-Louis 77 478 92 92 seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawfeex ki nga xamante ni lu mu laal mu féex moo leen di may seeni sketch. Yegsi nga biir Ndar maa ngi rakk ñëpp far dañuy teral gan dara du tàkku saanu Ndar la leen ak jàmm te rek leen nee naa leen jàmm ngeen fi fekk ganu Ndar yi ñii de dañoo xaw a sikk gan yomb naa mu ñël ganu Ndar gan yomb naa mu ñël ganu Ndar yi ñii de yomb nañu ganu Ndar yi gan yomb naa mu ñël alhamdulillah comme tëju bunt ñëw leen man de les mains alhamdulillah les mains à vous les mains à l'air Dërëm ñëw leen di jaayam mooy naka ni di jaayam waaw mooy naka ni lan la jool de toog leen Dërëm lan la gis nga xale bi ndekete ñànku ak ndumbe génn guñu dëkk bi man daal maay jóge maire di dox jëkk ma gis histoire rek ma gis semis ñànku bi muy fur ma ne kii ñànko la mu ne ma waa man nekk foofu moom ak ndumbe ñuy xeex ak kii ak benn gara si affaire vélo yi man daal bi may wax ak ñànku ndumbe ñànku wa sees ñànku rek mu jole xeer bi rek def ko toof xale bi booy bi def daala commande poof ci suuf nekk daala commande ci suuf nit ñi yuuxu ñu ne deen man maa ko gis maa ko fekke man léegi ma ñëw si magam ma indi ko parce que boobu woo nañ Sakor Konkiar nanguwul def répondance jotuma ko ma woo ñëw indi ko ba si magam mu ngi nii magam nag dafa ma wax beneen wax moo tax ma ñëw si yow ndax dafa wax comme noonu la demee day dem police ma ne ko balaa ngaa yettaade police mu yëpp police yi ki nga xam ni moom ak yaayam ñoo xam namp jox yaayam mu namp comme yaa xale yéen a bokk seen yaay yéen a bokk booy oo woni Dërëm mooy ndi naka ndijaay ñàkk ak man dëkkandoo sempal rek. waaw non ginnaaw gi nga njënd daanaka moom lépp jeex. sempal rek laa. booy lan mooy problème bi. kii sa jabaate moom ñooy mos na fi ñëw kalamala ak ñoom jël nañ vélo mu lée leen ko ñu dem dool jëleen ñu dem jaay ko gis nga ñu ko def gaañ ñu ko ba yàq boppam bi nii. waaw léegi lan la léegi nag kay xam nga lan li jëm ci yoon rek. ba waay sama yoon dafa ne ci. yow mën ngaa say jabar ñu gaañ sama rak. xoolal yow yaay kan góor gi yow amoo respect de. je ne te concerne pas waxoon naa ko. sëñ bi góor gi yow yaru woo de. xam nga dëkk na def lu toll lii. xam nga dëkk na fi. di ma kalaame booy. man booy sama yoon newul ci ñoom. say jarbaat lañ leen sa yoon nekkul ci ñoom. waaw ba ma leen déchiré tey yaa. waaw góor gi yow xamadi nga xoolal say doom say jarbaat moom la nga ne gaañ sama rak. waaw yow mer nga naan ma la xoolal yow mer yow amoo respect bu leen duggati ci kër gi. dem leen police dem leen gendarmerie. da ngay dem parce que yaay seen lijaay yow da ngay dem. booy du ma sama morom waay. waaw yow góor gi yow bu am doon lu may seey xanaa xamoo ki nga ko seqal góor gi. yëpp day nan dem hôpital def certificat médical dem police. booy xool waaw yow defal yow da ngaa réew yow moom réew nga waxuma yow. Sénégal Ndiaye wane. xam nga man ku ma yab yaa ma yab. xam yow non waroo leen fi woon indi. pour lan sama yoon ne man ngay def ma sacrifice 2 fois du ma ko nangu maa bañ min tey. xanaa man dama lekk poobar man. waaw bu fi ndeeti ñii. Dërëm booy def la sacrifice nga tëj ma. waaw sama yoon newu ci. yow problème bu am ci kër gi rek yaa ko kere. man mi yow la ak feli. merde waay waxoo dëgg yow. waxoo dëgg Dërëm. yow tënk saa merde waay. waay ay problème waay meruma laa la wax sama kalam nii la mel. Dërëm yow Dërëm lan la yow. Dërëm yow ñande kala nii sa jarbaat yi gauche droite mu daa leen dakkoon
nga ne ñibbi nañ seen kër tecce boole waaye bu ma tàccu ah danaa la tecco bu ma tàccu de xam maa wax nii Jorom dooma rey Jorom sama dëkkandoo ak yow sonna naa dooma rey maam Jorom yow yaay kan waaye yow ñu tampi xoola ba tampi tampi mar jogal fii solda Bamba laaj Allah bonni soo delluwaatee foofu léegi ma daga ko ci suite ma daga ko affaire police 2 fois 3 fois man mi delluwaat soo demee rek yóbbaalem saa yoo demee rek yóbbaalem man ak yow lu ñu bokkuñu dara ku muy pul kaa jolf olof nga foo la nga dëkk man pul la sekkuñu dara Fuuta laa dëkk xaw ma yow fan nga dëkk woppam noonu woppam sab yàlla waay police rek day wooma toujours doo ma woo si xaalis police rek day wooma police rek day wooma police rek day wax ma kaay bi yoon doo ma def pet ba ñu la régler police bi. del wax rek. waaw yaa ma moom aw man soo ñëwee rek ti ma def sacrifice yàq sa jarbaat bi sa jarbaat ñëwee ba tey musuma dugg kaso mais daal laa day ndeex kaso yow yaa tey mu dugg kaso. allo kooku allo waaw dërëm la kooku commissaire waaw tonton commissaire ñoo ngi jaar waaw man la kay déedéet allo dëgg la man pour man génn nañ dëkk bi bu yàgg ba dem ñoom ndekk kon ñoom ñoo ngi ci dëkk bi ba léegi di def tooxi doona sànq rek am na ku fi dugg di ma kalaameeg booy sànq rek waaw am na ku dugg ci kër gi di ma kalaameeg booy waaw man na leen dem leen rek laa leen wax dem leen rek jarul sax dem ay policiers yooyu parce que négocier naa ak ñoom ba sonn non waxuma leen dem leen fu leen neex de booy bi moo ne day wut certificat de médical ma ne ko loolu de jarul ko doom man sa baay laa nan xool lépp nun ko mun a négocier booy bi yuuxu ma fi saaga ma fi wax na ma fi lu ne day dem police ma ne ko dimbali ma nan ko waxtaanee booy bi ne day lii ma ne ko kon yàlla baax na demal rek lu ma yoon may ma xam ne lii la booy bi muy dem loolu laa ko wax yàlla xam na ne dem naa ba sukk ci suuf di ko saraxu boo weddee laajal kaaw a ngi toog booy bi ci boppam moo naqari deret moo neexu tawaxal waaye tonton commissaire maa ngi jéggalu loolu maa ngi koy jéggalu préfet daa woote ak monsieur le maire suba 8h waaw yàlla baax na suba incha allah rabi 8h30 dinañ ñëw waaw jarul sax ngeen di ñëw man incha allah rabi dinaa ñëw waaw baax na jërëjëf dinañu fa fekk 8h30 dinañu fekk waaw kay baax na jërëjëf ok jërëjëf ay waay duggati na waay ay waay booy ba certificat médical ba mu doon wax dugal na ko waay ay waay xale yi sonn na yow ay xale yi dugalati nan ma waay laa ilaha illallah quelle déception il faut ma woote rek bis taxaw na rek waaw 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 waaw
léegi nag waaw commissaire bi woo na ma turki jàmm waaw turki jàmm xamal na ma nag gone yaa ngi ci dëkk bi di continuer di def tooxi doon ba léegi lii bu amul woon ma daga sama baaraam léegi nag la fa nekk ci ay plainte dafa bëri te li coow lii wàcc nii ca kaw la wàccee ca préfet wàcce ci commissaire kon xam ngeen affaire bi léegi sérieux na affaire bi léegi sérieux na Jorom lu ma la wax kon man nag kenn du ma sacrifier du ma jaay sama dund gi ci ñàkk fayda yii dégg nga lenn nag mooy mu naan commissaire nee na gone yi génn dëkk bi ca biti wala ñun 8 heures ñoo nga police lan 8 heures ñoo nga police waxoon naa la ko waxoon naa la ne la booy yi soo waxul si ñoom ñu ngi si dëkk bi dañuy defaat beneen affaire boo xam ne suñu kaw lay nekk encore nga weddi loolu léegi nag lenn rek mooy mu naan man moom ci kàttanu yàlla ak mbàkkam su ma xëyee damay dem Ndar yegsi nga biir Ndar maa ngi rakk ñëpp far dañuy teral gan dara du tàkku saanu Ndar la leen ak jàmm te rek leen nee naa leen jàmm ngeen fi fekk ganu Ndar yi ñii de dañoo xaw a sikk gan yomb naa mu ñël ganu Ndar gan yomb naa mu ñël ganu Ndar yi ñii de yomb nañ mu ñël ganu Ndar yi gan yomb naa mu ñël cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawfeex di fajkatu cosaan buy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ci Dakar Thiès Kaolack Touba Saint-Louis seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawfeex ngeen mën a jokkoo ak moom ci Dakar 77 390 53 53 Thiès 77 473 17 17 Kaolack 77 473 16 16 Touba 77 618 99 99 Saint-Louis 77 478 92 92 seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawfeex ki nga xamante ni lu mu laal mu